yàgg produit yi nga xam ne mooy ay champion tey jii ñu seet ci bi nga xam ni benn champion ñu koy wax Liss bu ndaw amoon combat ci diggante ki nga xam ne mooy Sokh bu Parcelles ñu bëree bu rëy bëree bu neex yàlla may ki nga xam ne mooy Liss bu ndaw en victoire bu yéeme mu am ci tamit maanaam jël boo xam ni daanaka mën nañu dee dem top 5 parce que tamit dinañ laajte maanaam ba xam loolu si Liss la ko jëlee wala tamit si équipe bi la ko jëlee wala loolu fan la ko jëlee tamit Liss ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa lay fay ñaan. ginnaaw ba sant yàlla di ci yëngal sant ñaari waajur waaw nuyu sama papa bu baax ak sama yaay. waaw dégg waat waa jàmm ngeen bu baax a baax ba la sédd. yooyu wax gis naa taxawaay bi. waaw di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. waaw sant sama booy bu baax a baax waaw. mais Liss démb ñu gis nga mobiliser dem arène nationale jàkkaaroog sa adversaire ñu koy wax Sokh bu ndaw maanaam démb wàccaay bi lan la woon. non wàccaay bi dara. loolu waa jàmm nga lu ñu yebee rek la amaana billaahi. mais tamit gis nañ xale yi topp sa ginnaaw comme ni nga ko waxee bloc siège bi maanaam tamit yow heure boo jugee rek mbooloo day jug ñu gis nga mobiliser fi nga xam ne mooy arène nationale. non leer lépp yàlla rek waaw lépp yàlla ak tamit maanaam lu mag moom nga joxoo ko ak lu xale moom tamit nga joxoo ko waaw loolu dong la amaana. mais tamit ñu gis la nga nekk à biir arène nationale di jaayu mel ni maanaam da nga xamoon ni da ngay daan wala làmb ji moo tolloon noonu wala. non xam nga rek sama yaram tàngoon lay amaana billaay di rek xoolal tamit day yëngu billaay mais dara ko waa maam yaram bi moo tàngoon noonu demee am gëm-gëm tamit damay daan waaw man moom gaan dafa yàlla xoolal góomu sa ay daan si làmb war na Seydina Mohamed waaw comme li suñ papa yi Yaxya Jóob yi ki ne waxoon rek gëmuma daanu quoi daan laa gëm noonu la demee nag yow saa loolu may dem mooy loolu noonu sama ndam laay liggéeyante waaw mais ay daanu lay mosul nii sax mais tamit dañ doon seetaan see làmb gis nañ bu at bi sifflé la ngay daw tàkk li nga xam ne mooy adversaire bi mais dem gis nañ la tàkk nga dem si adversaire bi mais da nga xaw a mel ni lu rëkkëra lu taxawaat loolu conseil la wala. non xam nga démb tamit dëgg moo ma topp comprendre mënu maa dem tamit sam sama làmb waaw mooy loolu dong la amaan mais dara mais loolu moo tax nga dóor ko ay coup mu dem aaroo nga ñëwaat yëngal foofu noonu ñëw taxawaat sa booy jubilé kaw gi booy loolaa sëgg ak ñoom jàpp dóor ba mu seet wala jàpp dee nekk kese amul leneen mais bu ñu xool seen signature yow ak sa adversaire maanaam signature dafa mel dafa doon minimiser mel ni dañ ni ko moom làmb yow yaa ko moom quoi fu mu toll di la sinap di la dugal maanaam di la kilo wan na yow doo dara si làmb ji daal waaw nice moom loolu nga gëm loo quoi mais loolu amul comme naan nga ba si jàmm nga fii sax barki alxuraan kenn damay romb sax ay nit ñu naan ma lamb bu nga jël nii kii da laa ëpp doole waroo ngoon jël sax affaire yooyu noonu waaw mais man loolu yëpp jaaxaluma man doomu aadama loo mu di toll su ma la jàppee déw mat gëm naa la ma lay daan ak loo mu di toll war na Seydina Mohamed mais waa jàmm ngeen ñuy wax loolu ñu xanaa dañ la xamul wala dañoo seeraanu say contact wala dañoo àndul ak yow entraînement non gars yi mooy loolu gars yi moom gars dañu bàyyi ñuy wax rek yow ngay jëf waaw mais ki nga xam ne mooy sa adversaire tey jàppante ngeen bëre ngeen yàlla may la ndam yow sentir nga ni sa adversaire liggéey na non liggéey na bu baax a baax mais daal mooy loolu daa dajee waaje billaay ko xamante ne mooy loolu dawlu xare war na Seydina Mohamed man daw ma xare mais ginnaaw bi la may gën a ñëw mais ginnaaw bi la yàlla may ndam ci kawam lan nga koy wax non maa ngi koy encouragé bu baax di ko wax ne moom jàmbaar la waaw moom lamb doo soxla quoi parce que moom mooy loolu bul dara sax moom jàmbaar la daa fair play comprends nga dén du ma ko daan pare mu ne ma mbër félicitation daa dafa yóonu ñaanal ma barki yàlla waaw maa ngi koy ñaanal bu baax moom tamit mais dafa mel dafa tegoon nday de wala tegul woon nday non dafa tegoon nday même mayen naa ko loolu moo la gën a soxla non moo gën a soxla nday instant yi so doo ko indi fii nii rek indi ko jàmm gën xam naa fii la dëkk neexee de non sëñ Fall ba mbàyyi ko nday rek waaw ba mbàyyi ko nday rek mais xam naa ne ñoo ko fa àndee làmb ji moom bu fi jógee yaakaar naa dootul tegati nday rek xam naa non ñemewul loolu parce que xam naa yóbbu nga fu ko mbër musul yóbbu billaay muy si docteur bi lamb la rek lamb la woon quoi lamb la woon rek di wax ne tamit bu jeexee rek jeex na waaw ñëpp ñoo ànd mooy loolu mais ginnaaw tey bi la say supporter say xarit sax laay wax bi la yóbboo lamb ji indi wàll ak coono yi ñu daj lépp yow lan nga leen di wax waaw maa ngi leen ma soo coono booy moom ay jàmbaar lañ war na Seydina Mohamed lamb yi mu taxee ba léegi ñoom mooy loolu waaw santal sama booy bu baax a baax ku si mel ne ay poisal ñëpp maa leen sant comprendre nga sama gars yi waaw samay garant ñoom kii ñu ko dee ñoom waaw ñoom iso maa leen sant bu baax a baax ñoom Idi Ndiaye waaw jàpp nañ si lamb ji bu baax a baax ay pël bamba ñëpp ay jille waaw maa leen sant bu baax a baax waaw ak sa gars yi nga xam ne yow doo ànd ak ñoom entraînement yi contact yi waaw ay caat lam saar ndeysaan bu ay jàmbal ay ñoom baloore maa leen sant bu baax a baax war na Seydina Mohamed
lu métti la mën a yéen ay doomu jàmbur ak waa Ndiagour ñëpp ay bébé yille ay bébé yille sur loolu moom tamit di ko ñaanal tamit di ñaanal suñu grand R5 waaw ñu ngi koy ñaanal moom tamit ndam incha allahu rabi waaw bébé di ñaan ñu ñëpp ñu leen ñaanal ndam mais départ bi nga xam ne mooy Liss bu ndaw xam nga ñu xëpp ko saafara yi Liss bu ndaw jaayu Liss lan la jëg si diggante boobu avant muy dem làmb ji non dara lu ndam rek war na Seydina Mohamed làmb ji nii maanaam nekkul woon sax làmb yoo xamante ne nii mooy loolu war naa taxaw di xalaat wala leneen barki yàlla maanaam làmb ji xool waroon naa mën a gën a gaaw nii barki Seydina Mohamed mais mooy loolu mais da nga dem cons làmb ji waaw dama dem cons làmb ji dafa am loolu sóoraale si mbër mi non sóoraale mi moom dara ma xam naa ne man maa ko ëpp doole foofu xam naa loolu quoi moom nag moom gën a dijj saa dafa yooyu noonu mais booy maa ngi ëpp doole fukki junni yoon mais am na lu seen mag Siteu daan wax de dijj dëgër moo ko gën kon loolu day ñëwaat quoi non day ñëwaat kon nag nel teg la woon yoon boo nee rambaxati day paccax voilà loolu mooy solo nga waaye jàmm gën waaw loolu moom xam nga lépp loolu moom yéen a ko moom yow moo xam nga lépp mais instant bi yan adversaire moo nekk sa kanam pour l'instant nii waaw kon moo waxoon démb rek suñu grand petit loolu nañu may changé rek wala jëb de mais ku daan gis ñaa ko moom waaw mooy loolu préparé bu baax a baax waaw te nga xam ne tamit maa ngi ñëw sa kaw mais yow da nga dugg parcelle duggaat parcelle waaw am nga fa ñaar victoire fu mu toll nii fa laay duggaat instant yi kan moo fa nekk pour nga bëre ak moom petit loolu rek laa fay bëre petit loolu rek kese petit loolu dis na de non petit loolu mooy loolu petit loolu barki démb la génn Caaroy 10 numéro la quoi 10 numéro la quoi dañ koy sol waaw voilà dañ koy sol saa yu maan da koy sol monsieur da koy sol mais petit loo maanaam boo déggee ñuy 10 moom dafa am doole quoi te en plus gis nga li mu def Caaroy barki démb yàggul dara ci diggante moom ak nga xam ne mooy qualifié non ñun doole jaaxaluñu doomu aadama loo mun toll mooy loolu wër na affaire waa yow yéemoo ñu sax acca suñu DG mais champion waaw ak fi lamb ji toll nga jóge si victoire bu toll noonu ndax déggante nga ak promoteur yi ñu proposé la beneen leader waaw maa ngi déggante ñoom koy waaw mais est-ce que mën nañ jéem a force yooyu maanaam ngeen non mooy loolu daam la si kot rek booy ma xam rek booy ma añ ne lu maa leen waaw da nga tudd seen tur fii gaan yaal leneen la man moom tëkkuma benn booy mais DG est-ce que gars yi dugaluñ ko yëmbal moom waaw man moom laay xalaat tëkkuma benn booy est-ce que bëgguñu koo dugal yëmbal benn adversaire la am muy jëb kese ay dofi jaas ñëpp ñoo wax ñooñu soxloo ma leen sax jëb kese laay bëre dofi jaas soxloo moom kii tonnerre lay laaj de waaw seen naataangoo lay itam ko xam Liss moom xam ne maanaam essai bu tëppoo comment dire te Diop de c'est normal bu tëppoo Petit Lo c'est normal parce que lamb itam day fekkante quoi loolu demee garab ci kaw lay fekkante billaahi ñoo laa bëgg a bëreel quoi mais tey champion ak ni saison bi nekkee di tëj nii jël saison bi tëj yaakaar naa ne fi mu ne nii du possible laat mën amaat combat si diggante bi mais wàccaayu déwén maanaam 2 mois ou 3 mois prochain saison bi di tëj tey nooy préparé saison waaw ñu ngi préparé bu baax rek mooy loolu ñu tegi tànk de séance day daw rek ba léegi parce que yàlla mais tey dañu gis athlètes yu bëri bu ñu tolloo fii dañuy préféré di génn réew maanaam de outside di tukki pour yokk ji masse bu doole yokk expérience ndax loolu yaa ngi ci non loolu mu nekk mo instant yi pourquoi waaw pour l'instant moom mooy loolu waaw bàyyi naa lépp daal si booy ak sama staff waaw ok côté staff aussi maa ngi siy wax ndax tey jii champion boo jógee si combat bu toll nii staff gis nañ mbër yu si bëri côté social dañ siy dox dañ siy yëngu parce que dañuy jéem a créer ay mbir yoo xam ne dañuy jéem a yokk doole seen koñ ndax loolu itam sa côté staff yéen a ngi ci waaw ñu ngi si bu baaxee waaw ñu ngi si bu baax a baax waaw maa ngi sant bu baax sama grand iso moom jàmbaar la sama lamb yi da si jàpp waaw Cheikh Waga borom États-Unis maam Koumba Dieng ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax waaw gis naa lépp quoi waaw ñoom Maxaali Mbeng moom sama grand la sama papa la sama lépp la waaw gis naa taxawaay bi xam nga ñoom wës ñoom Aliou waaw maa ngi sant bu baax waaw ñoom Alaaji ba gayan bayga lay maag bi ñoom ñëpp maa ngi sant waa gaale bi yëpp waaw di mosaw tamit ci woon waa koñ bi di leen baalu ak bu baax a baax si combat bi mais côté sant yeeg gërëm itam dañuy gis mbër toujours bu tolloo dernier réglage day am problème ay ticket yóbbu kaar autorité yi duñ ñëw yooyu ndax problème yooyu dal na sa combat wala dal non combat yi moom dal na ma mais lamb ji lu mu tomante am ak kii bi quoi moo tax màggal yi moo tax waaw moo tax waaw donc préparé waaw comme yàlla baax bay événement yi du yomb quoi non du yomb lamb yi moo defee yaar amu si jàppale mais DG boo demee arène nationale day mel ni kenn màggaliwul de xam nga loolu ma jaaxal arène nationale comme moom li mu indi comme kenn màggaliwul non lu leer waxee ma foofu de maanaam wàllum xaalis quoi ñi lay jàppale xaalis bi waaw fa laay waxee maanaam waaw ñi lay jàppale quoi billet yi genre affaire yooyu noonu fa laay waxee
kon su ma jumul bi yéen a ko jaayante seen biir gars yi jënd. bee waaw ñoo jaan suñu biir fii mooy loolu kenn jàppal leen kenn jëluñu bolo kenn jëluñu dara. booy moo ay kii lañ ko ay jàmbar lañ maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. waaw prochainement ban message ngay lancé autorités yi nekk secteur bi si jàmm bu lis amatee combat. waaw nañ ñëw rek jàppale ñu doole ñu xam ne tamit ñun jàmm nga la ñuy kii ni responsable parce que alxuraani karim waaw ñu dëkkuñu parcelle dëkkuñu Guédiawaye dëkkuñu feneen ñu jàmm nga fi lañu dëkk comprendre nga kon waa jàmm nga ñu mën a jàppale doole lañu waaw loolu dong la woon quoi. parce que jàmm gën bi laay delluwaat ndax koo xam jàmm gën xam dëkku làmb la ak sa turandoo liis ñu gis nga def ci seen free liis daanaka jamono yu mbër yu bëri ñu ngi def sorte boobu mais yow boo ko defee daf ñuy gën a bàyyi day gën a bàyyiloo xel ak lu làmb yëpp su côté liis njàmm champion bi c'est lu mu non liis maa ngi koy ñaanal rek waaw mu gaaw a gaañ xam nga génn fële feetu place am waa làmb nañ jàppale liis njaaw feetu place am quoi war na Seydina Mohamed waaw mu ngi bëgg a yàgg quoi booba léegi kenn wax si dara te loolu du yoon waaw gars dañ taxaw bu baax a baax waaw loolu woon quoi doo ñaanal jàmm. mais ba léegi du ma bàyyi foofu noonu tey jii nga am combat déggante nga seeg moom combat bi durant veille combat bi du ngay bëri liis non déggante ñu moom waaw mais moom jàmbaar la champion la war na alxuraan bi xool su fi nekkoon borom la may jëndal wala même xaalis bëri parce que seen naa sama làmb yi jàll yëpp day ñëw même xaalis bëri billaahi donc manqué naa si combat. non manqué na ma bu baax manqué na ma démb rek boo xoolee mooy loolu maa ngi koy wax billaahi manqué na ma de. tey lan ngay wax li nga xam ne tamit mooy waa monde lamb tamit ba xam ak taxawaay bi ñu taxawaay ci kaw Liss Ndiago bi. non gars yi nañu gën a jàppale gars yi Ndiago bi war na seet naa ko noonu nañ Ndiago bi trop trop waaw di wax na gars yi fii Liss Ndiago billaahi barki alxuraan. mais su ma juumul DG dafa mel ni Bébé Diène dafa génn de. Bébé Diène waaw gis nañ sorti. waaw Bébé Diène génn. waaw mais tamit ñu ñaanal ñoom Ardo comprendre nga ñoom Bébé Talfa Arba Junior ñoom ñëpp waaw mooy loolu ñu leen ñaanal bu baax a baax. waaw yàlla taxaw leen gaañ tegal leen nattu bi. waaw ak ñi nekk si biir jël bi yëpp ñu leen di ñaanal waaw bu ñu limee dañuy jum quoi amaana waaw. waaw léegi Liss bu ndaw léegi ñu la bàyyi nga sant sa wàllu gàlle ou père wala pa. waaw maa ngi sant bu baax a baax sama papa kii Père Galaye maa ngi sant bu baax a baax ak sama yaay Métiane Wade. comprendre nga sant waa Galaye yëpp leen ma saw coono waaw ñëpp maa ngi sant su ma limee may jum quoi waaw. mais Bébé Liss ñu ngi lay kontaanee bu baax Liss bu ndaw léegi sa kàddu bu mujj lan la. waaw sama kàddu bu mujj tamit mooy gars yi dañuy génn gars yi dooleel ñu war na sëy ndaam sama lamb yi paase nii dafa métti si man trop barki alxuraan nga te ba léegi mooy loolu noonu billaahi lamb yi kenn jàpp si barki Seydina Mohamed loolu mooy loolu quoi billaahi mais yàlla baax na quoi yàlla baax na. DG bi. waaw dama ko bëggoon laaj côté jàppale bi même côté mbër yi nga xam ne nekk en activité te dëkk jàmm ndax gis nga leen si combat bi dina mbër yi nekk en activité di bëri te dëkk jàmm bi ndax ñëwoon nañ soutenir la si combat bi. waaw gars yi ñëwoon nañ bu baax pour mel ay joueurs comprendre gars yi ñëw nañ moom waaw ñoom bébé Laurent comprendre ñoom Talibé ñoom Përka gars yi ñëw nañ moom gis naa ne ay bébé Tidiane waaw ñëpp ñoom Giro Fora comprendre gars yi ñëw nañ gars yi moom ñëw nañ 100% jàmm moom dëgg la moom waaw ñoom yoolee gars yi xam nga waaw di leen ñaanal bu baax a baax ñoom ñëpp waaw yàlla def ay champion gars yi waaw lamb dafa métti billaahi di leen ñaanal bu baax. mais tey dans l'ensemble sama dernière question rek ban message ngay lancé jeunes lutteurs yi nekk ci arène bi pour ñu moytu souvent dañuy gis lutteurs yi di am problème toujours ak justice. waaw gars yi nañ moytu rek te xam ne tamit mooy loolu gars yi suñu kilifa lañ quoi. waaw nañ topp seen ginnaaw rek woon Alxuraan kër mënuñu leen diriger. ci dara ñoom ñoo ñu diriger amaana. waaw gars yi mooy loolu nañ moytu bu baax a baax. billaahi mooy loolu la woon rek mais dara. waaw di leen jaajëfal waaw kon loolu leen indiloon yéen wala nga dese ay quelques kàddu yoo bëgg a waxaat. waaw maa ngi sant bu baax a baax sumay jigéen. ku su mel ni Kër Boy ñëw. ku bëgg a sànni kàddu ah. aja aja bisimilah. waaw. mais laaj ma tontu wala. waaw moo tax ma la bisimilah léegi yow tey sa mbër bëri na daan. démb noo ko dundee. waaw démb moom ñëpp a kontaan jàmm gën bi. Bolok Sèye bi ñëpp a kontaan ndax gis nañ démb teewaay bu ñëpp teew. waaw di leen wax ne gaan ngeen gën a ñëw rek ndax booy bi nii. foo leen ko jàppalee day doon mbër rek. barke alxuraanu karim. di si gën a woowaat ñëpp gis nañ ñëpp daal mais nag gaa yëpp gën a ñëwaat booloo. ndax booy bi nii dof la.
gars yi xamaguñ ko nag barki alxuraan dina nga yéex a xam si làmb kii nii waaw kii defagut dara ak ñun ñu ko xam nañu defagut dara si làmb ñu dem lii beetuñ de barki Seydina ma xam ne nga gars yi gën a dooleel gën kaa ñaanal barki alxuraan waaw ñu ngi kontaan si yow baax jàmbaar ñu ngi lay ziar waaw naa joxal booy non sànni si kaddu rek mooy loolu sànni si kaddu dafa daw kan moo bëgg a waxaat ah yéen a ànd ak moom di waaj combat bi jàmbaar ñu ngi lay nuyu non jàmbaar ñu ngi lay nuyu saa doon demandé nag ku nekk naan joxal kële nag may ko ma sant ñu ay nit waaw sant say nit waaw samay jigéen comprendre ku mel ni say yaaram borom du yow waaw ak kii ne Asiya Fall comprendre nga ñoom ndeysaan maa ngi sant bu baax a baax waaw di wax ne gars yi xoolal gis naa taxawaay bi kontaan naa bu baax a baax wóor na alxuraan karim yéen moom gars yi ay jàmbaane amu seen fay billaay gis naa lépp nag waaw mais mooy loolu ñoo fa àndee parce que alxuraan